kii dama jaral lu ne. man góor du ma asale góor du ma gëtëng. mais dama la ne. paquet du biscuit. benn doo ko yëy. li ma waxoon maa ngi jaba tey. li wax ji di gën a bari mu gën a metti. mais ku bëgg a gis prix dur. xeex naa mu joo xamante ne sama bakkan laay teg. man foo sax bëgguma ñàkk. foo mu laaj nag ñu dugg biir foo rek maa la gën a xotteeku fuuf. xotteeku yow man may yàqu laa la wax. man damaa yàqu. waaw maa la gën a xotteeku ne. ñu tàggoo yàqu di dee. jërë ngeen jëf mbokk yi bàyyi xel seen chaîne bi di Baol TV ak Actubuzz TV Naar Fall mu leen nuyu da amati mbégte contentement baax a baax di jàkkaarloo waatee génn mbokk yi ñu nuyu ñëpp di siyaar ñëpp di nuyu kilifa diine kilifa aada yi di ñaanal ñi faatu yàlla yërëm leen xaar leen aljana ñu tawat yàlla fëgg seen bopp ñu caabi féete ginnaaw yàlla na suñu borom génnee bañ jël siwaat suñu biir mbokk ñu leen koy defal comme leen koy defalee saa su ne nee na leen fa actualité lamb ne dinañ fa dugg waxtaanee ko waaye lu waay gàtt dégg xam ni le 24 novembre incha allah benn xew-xew moo am muy combat royal bi nga xamante ne moo war a dox ci diggante Siteu ak Modou Lo jàmbaar production tëgg ko ñu leen di félicité PDG Mansour Ba di ñaan yàlla nañ ci àgg ak jàmm commencé ko ci bisimilah àggale ko ci alhamdulilah. ñu toog ak kenn koo xamante ni mbokk yi kenn dootu ko présenté muy kenn ci Siteu kookoy kan Abou Ndiassé ginnaaw ba ñu defee seen dernier face to face démb tey Siteu wàcc jàmm gën def li nga xamante ne mooy répétition am di waajal open press am le 18 fële ca janvier laataa ñuy egg ci le 24. duñ def lu dul wax jox ki nga xamante ne mooy Abou Ndiassé mu nuyoo ñu dugg ak moom ci waxtaan bi mbër nuyu nañ la si yàlla. Naar Fall ñu ngi lay fay ñu ngi lay fayaat encore di la fayaat xam nga ginnaaw bu ñu santee yàlla julli si yeneen bi di sant samay ñaari waajur di santaat sama sëriñ Sidi Mbacke alxuraan maa ngi koy sant bu baax waaw di sant tund bi yëpp waaw di sant bolok siège bi yëpp waaw. mu mel ni yéen a ngi ci dernier virage yi di waajal le 24. waaw Naar boo ñu gisee xam ne ñun ñu ngi ci dernier réglage yi xam nga waaw te ku ñu xool xam ne combat bi ñu jëm ni dañ ko fonk torop waaw fonk nañ ko torop waaw. lan moo waral fonk. waaw parce que bis bu ñu jëm la waaw te xam nga ñun maanaam lu kenn réussirul dañoo gëm ne dañ koy réussir ci kàttanu yàlla waaw parce que xam nañ ki ñu nekkal quoi voilà. ku ne xam na ni Siteu fu mu ne Abou Ndiassé nga fa. tey lan nga ñu mën a wax ci Siteu état de forme bi fu ngeen ci toll pare ngeen. waaw li may wax si loolu mooy alhamdulilah encore préparé nañ suñu combat depuis 6 mois ñu ngi si nekk xam nga yàlla defal ñu jàmm gaañu dara jotuñu sant nañ yàlla bu baax waaw alhamdulilah boo ko déggee mooy ñun pare nañ waaw pare nañ si côté bépp waaw waajal la 24. macha allah combat bi taxaw gars yi jël lépp jox Modou Lo ne moo dàq xeex moo dàq bëre moo ëpp fit tey bu ngeen di dégg zaari wax yooyu yéen ñi nga xamante ni yéen a war a indi Siteu nan lay def ci. waaw ñi koy wax ñëpp dama leen jàppee ñooñu moom ay comédien laa leen jàppee waaw parce que xam nga li tax ma jàppee ay comédien ñaata combat ñu ngi koy wax depuis Zarko ba léegi ñu ngi koy wax bu ma jàppee daanoo ñu ñëw ma gis ñu ma def Zarko ñu waxal ko ci Papa Sow ñu gis ni ma def Papa Sow bu naa Papa Sow gars yi dañ ma xeeb am na ñu ma fekk Sall sax mbaaw naan waaye mais Siteu mii di ma minimiser waaw mais dijj dëgëroo ko gën waaw Siteu dafa dëgër këng ñu jigaat foofu ma ñëw si la dëgër ñu may ma 2 minutes waaw combat bi ñoom mayeguñ ma minute de dañ ne rek moo ma mën moo ma ëpp doole mais buñ bëree ba pare dinañ respecté Siteu bu baax a baax. mais Siteu bi ñu gis jamono ji par rapport ak Siteu bi nga gisoon ba muy doog a jóge voyage wala Siteu bi muy dem Gambie ñu gis Siteu boo xamante ni dafa wàññi poids lan la wàññi poids bi lan la. waaw préparation yi la rek xam nga Siteu moom li may wax rek waaw caaxaanluwul ñun ñi nekk ak moom caaxaanuñu suñu làmb ku ñu ko bëgg a yàqal mën nañ la dañ lay daggate tegee la ne waaw dawuñu si dara waaw. mais war a bëre Modou Lo ñu gis Modou Lo macha allah poids bi nga xamante ni yor na ko ak état bi mu ne ngeen wàññi loolu est-ce que wóor na tam. waaw ñun dégg nga Siteu dafa ay si ponkal Siteu ñun xamuñu ko tey xamuñu ko démb barkaati démb ba léegi ñu ngi ànd ak moom kon ñun xam nañ li mu mëne xam nañ li mu fooree pour ponkal nii man Siteu su combat buy bëre ponkal la sama xel di gën a dal kër sax waa lese. ponkal la sa xel di gën a dal. billaahi. non état Modou man gisuma ko sax man état Siteu laa gis man gisuma dara si Modou Lo xam na laa gis si moom mu ñëw yàlla defal ñu ndam la 24 incha allah gisuma si moom tous. mais buy gars yi di analyser naan ay 35 combats Siteu mënta daan Modou ngay seetaan loolu wala nga koy déglu joxuñu Siteu dara. mais loolu waxi caaxaan la
yooyu ay waxi caaxaan la parce que Modou Lo góor la rek comme Siteu di góor moom it mu mag Siteu nekk xale nekk jàmbaar nga naan nit a ko mën 35 fois foo ko teg yow yaay yàlla wala yaay dogal yow waaye gars yi nañ bàyyi seen waxu xale yooyu ñu nekk di wax loolu waxu comédie la. am na solo ku ne xam na ni démb moo nekkoon seen dernière face to face ñoom ñaar Siteu toog jàmm gën ki nga xamante ni mooy Modou Lo toog Lac Rose ñu seetaan face to face bi démb ban Modou Lo nga gis. Lac Rose foofu amuñu fa sens interdit dañ fay jaar. Lac Rose men dañ fay jaar chaque jour. nii. dama bàyyi man démb rek jaar naa foofu. mais jege woo kër Modou Lo. waaw yow fa laa jaar si bunt bi. ñaata la doon def foofu. waaw dama doon dem sama yoon fa laa jaar foofu sama yoon la. loolu wóor na. mën naa la wax li nekk si entourage beeg gàlle beeg lépp. entourage gàlle moom. dama bàyyi ñu déggoo foofu suñu yoon la. foofu mënuñu toog man boog mënuma toog 2 jours wala 3 jours nii jaaruma fa. mais ci diiraamu combat bi taxawee léegi. ci diggante bi dafa bëri. ni ma fa jaar mënuma ko compter. mos nga faa dox ba dajeeg Modou wala ku jege Modou. man daal dama leen di seen rek nii. mais ñoom ñi xam nga wax ji ñu jarul sax am na ñoom jarul wax si média. ñoom xam nañ ñun ñii xam nañ. gis nañ laa gis yow. man yoon boobu ma fay jaar ñëpp man ñëpp ma xam man benn melo laa si Siteu benn melo ñëpp ma xàmmee. démb ban Modou Lo nga gis ci dernière phase. Modou Lo moom dafa toog rek def nii bor sécularisé la bara bëgg a jaxase Siteu ak àddina mais mënul nekk. loolu nga gis. non mais loolu la bëgg kay. bëggoon jaxase Siteu. ak àddina mais mënul nekk moom ak Siteu ñoom ñooy bëre dañ ko fay xaalis bëri pour mu wax waaw. mais démb dañu gis Siteu boo xamante ni gars yi nee nañ dafa mel ni dafa xaw a énervé ci biir signature bi di waxee noo xamante ni nit ñi xamee wuñ ko. mais Siteu énervé wul xam nga wax ji tey gis nga wax ni nga ko waxee rek lañ lay tontoo mais yow kon yow xanaa bi ngay wax loolu kon yow xanaa waxee woo ko noonu rek kon buñ la tontoo noonu bul mer bul gis sa bopp parce que ku ne la boo meree nu ñu koy waxee sax boo meree joxe 100 francs kooku man pour man waxu la lu lay énervé waaw te boole wulaa kenn nag mais comme ñoom niñ ko waxee rek la ko Siteu waxee waxu leen wax bu garaaw wax bu danger xëy na ñoom la seen xel yi dal mais nañ dalal seen xel Siteu góor gënu ko nekk jàmbaar góor gënu ko nekk borom baax góor gënu ko gën xol Siteu du dëggal nit lu bon ndax bu ko neexoon boobu ba léegi ñoom ñu ngi woote affaire nu ma ko mën a bëgguma wax bu ñaaw fi ñu ngi woote affaire tension mais gis nga ko moom saa su ne mu ngi dalal gaay yi saa su ne mu ngi dalal gaay yi. mais la moo nekk ci diggante Siteu ak Fadam mi nga xamante ne moo nekkoon kër Modou Lo ak Bour Gueweul mi nga xamante ne moo nekkoon plateau Lutte TV parce que démb gis nañ façon wax boo xamante ni mu waxee ak ñoom la moo ne seen digg. mais loolu dara no Siteu moom façon de parler moom mën na la laal nii mbalak la mais waxu ko pour garaawal wala pour gaañ la non non mais yow it jàppee ko pour mbalak la comme ni nga jàppee ni yow li nga doon wax noonu da ngay xam nga da ngay lii làmb te noonu nga ko war a jàppee bul ko jàppee lu garaaw parce que xam nga laa d'accordul li tax Ama Baldé am Modou Lo ñu ne waxuñu Modou Lo moo ko mën 35 fois Boy Niang li tax am Modou Lo waxuñu moo mën 35 fois mais pourquoi Siteu am ko ñu ne moo ko mën 35 fois parce que du yoon gis nga Siteu mbaru àddina la maanaam même yow mën na bañ a métti Siteu mais mën na métti ay soppeem mais ma leen di dolli leneen ñoom nañ dalal seen xel nit du leen def lu ñaaw ndax ñun doxuñu si loolu waaw loolu laa ni dolliwaat muy Bour ak Fadam. macha allah mais ñu gis ba face to face bi jeexee tey suñu doyen Bour Gueweul génn na def benn émission ba wax ci li xewoon démb ba ne sax su ma juumul nee na def na plainte cybercriminalité ndax wax ji nga xamante ni Siteu wax na ko démb ndax diggante fii ak la 24 ba la 24 jàll lépp lu leen dal mook Fadam ci Siteu. mais Fadam yow kon Bour Gueweul na nga defee peut-être kàppen ak yow ni ma la xamee ak ni nga nekkee gaynde yow Siteu dangay mbalak di la ruux rek ngay saa yaa ngi caalit de bul caalit ah. wax yooyu Siteu li mu doon wax mbalak nga ko jàpp. non Siteu ay waxam garaaw parce que Siteu yoru xol bu ñaaw. Siteu Fadam bu génnoon muy war a Bour Gueweul nitu Siteu dayoo ak ñoom tam da leen di encouragé rek mais duñ leen def dara gars yi xamuñu lu ñaaw waaw ñi si doon wax sax ay mbërë naan ay Siteu moom jàmm gën loolu la yàlla def Siteu moom jàmm gën yàlla ko dugal ndox lu fi xew mooy taxaw Siteu moom jàmm gën loolu yàlla moo ko def war na tere kenn jàmm gën tam. mais mooy borom dëkk bi nag mais terewu la pour comme si nii lii wala laa mais tey est-ce que ñoom instant bi am nañ droit ñoom ñëw jàmm gën te pourtant làmb ji jàllul. bu ñu
amee rendez-vous ak Abou Ndiassé war a ñëw def ak moom émission. non mais rendez-vous ak Abou Ndiassé rendez-vous koy Siteu nga ko amal Siteu mooy borom dëkk bi. mais bu ñu waree ñëw def seen liggéey comme ñun niñ ñëwee ni def si ko. te ñu ngi si doon wax am na ñoo xam fi lañ doon jàngee fii si dëkk bi ñëwatuñ fi balaa ñu xam ne Siteu ñoom moom jàmm nga nañ fi ñëw jàng si. waaw. ñoo xamante ni fi lañ doon jàngee. dama bàyyi yow wax moo baax dëkk parcelle. waaw ñi dëkk parcelle fii si dëkk bi lañ doon jàng see. dañ daan jóge parcelle di jàng si fii. waaye fii la ñuy ki leen di jàngal fii la dëkk si dëkk bi la moo tax depuis 6 mois 7 mois ñëwu fi. waaw bañ a tere. mais combat bi lim leen jaral fi ngeen yóbbu combat bi dimension combat bi adversaire bi la lan la wala couronne bi ngeen di bëri. non xam nga làmb ji moo toll foofu rek te ba pare ñoom ñoo woote loolu. xam nga gis nga nit da ngay woote loo xam ne buñ la ci fekk see nga dund ko ba mu jeex mais yow da ngay woote loo xam ne bu la ci gars yi fekk see da ngay doyal loolu baaxul ñu moytu yooyu. lan moo waral jële fi open press bi yóbbu ko Januar. non xam nga loolu nag dinaa sawar a wax sax parce que da ngay gis ay nit nekk si internet di kebetu bëgg buzz di wax naa ay lii ay laa lu ma fi may kenn buzz mais jàmm gën moom waxuma la góor sax amul fetu ñuy def dara nga ñëw wax buntu Pikine doo ko xanaa nga taxaw buntu Pikine te buntu Pikine sax jege na mais territoire jàmm gën nga ne ñëw nga fi buñ la tegaloon ay milliards doo fi ñëw barki alxuraanul karim. mais saa Touba da leen xupp de ne leen si kii bi open press bi maa ngi ci biir. xupp boobu mu leen xupp dégg naa bokk na ci li tax ngeen dem. xam ndeysaan xam nga ñun yàlla dañu natoo benn affaire ñun lépp lu ñuy def rek wala lu ñuy def dañ koy programmer avant affaire open press bu ñu koy programmer Januar ëpp na 2 mois billaahi wal kitaabi ak li may wax ne ba mu kon yàlla bu Siteu am ndam pour wax lan li may wax dëgg la bu ñu koy programmer boobu wax sax amagul bu ñuy programmer open press bi Januar lañ koy yóbbu loolu dafa yàgg dafa jiitu lii waaw te li tax ñu koy delloo Januar séeréer yi moo tax te lamb bi lamb séeréer yi la séeréer yi nga xam ne dañoo gëm seen bopp nag nekk ay deretu séeréer gëm séeréer gëm ci turu séeréer gis nga séeréer dëgg bu mbokkam nekkee si dara mooy mu yëg ko ak mu ñàkk ko yëg day jug taxaw ko ñun nag duñu ay ngaaxa boo déggee mën la duñu ay ngaaxa dañuy sib lépp ñoom pion yi ñuy teg yëpp duñu ay ngaaxa wax la nag mais déggin la laaj fu ñu dem ñun xam nañ ko fu ñuy jaar pour corrompre ñun xam nañ ko dañuy fatt fépp ngeen fat déggoo ma mais dégg naa jamonoy passé am na île bu ngeen daje de ñooñ duñ dajeek ñoom si île bu ñu leen fekkee si île bi dañuy abal yow ñoo xam ne boo dajeek ñoom si mbedd bi ñu abal di nga dajeek ñoom si île bi dégg naa ko de loolu moom déggoo ma de ñoom duñu dajeek ñun du déggoo lu ma la fu ñu dajeek ñoom si île bi dañuy abal yow ñoom boo dajeek ñoom si àll bi ñu abal la di nga dajeek ñoom foo xam ni ndox moo lay jàllale fi ñuy dem yëpp di jéem a corrompu di teg ay business lépp xam nañ ko dañ ko fatt dañ leen bàyyi nag duñu leen wax dara mais fi ñuy dem fépp ñun xam nañ ko duñu ay ngaaxa fan ngeen demoon ci géej jamono yi passé xam nga tey ñoom dégg ma nee naa la fu ñuy Mara bu ne am na fu ngeen dugg ci géej ba ngeen di départ di ñëw yëg na ko ba ngeen duggee yëg na ko ba ngeen ñibbee yëg na ko déggoo ñoom déggoo ma de ñoom fi ñuy dem fépp man xam naa ko parce que man fépp la am ay mbokk billaahi wal kitaab surtout ay boy ñoo ko wër mais ay ngaaxa waruñu ko ay boromi bopp ñoo ko wër surtout ñi ko wër ay ndaw lañ mais ay boromi bopp lañ dañuy xool dañuy xalaat dañuy segg dañuy gis te fépp la ñu soppee ñoom fu ñu retourné di fa jéem a géem ñun sib nañ ko te dégg lu ma la wax làmb ji ba ñu si dara ku siy géem nañ ci géem loo xam ne lu gën la ak lu wóor ndax après loolu ci fekk yow la wax laa la wax nag te nee naa la deretu séeréer dëgg buy daw sa yaram ah doo yéene si te lu ñaaw deretu séeréer laa la wax nag mënoo doo yëkkatu lu ñaaw di ko jéem a def si te séeréer yi sax jéemuñu loolu mais damay wax rek parce que li ñu duñu ay ngaaxa. mais nee nañ li ñu rey mu ngi seen biir de. non dañuy xànju rek xam nga ñoom dañuy ñëw di jéem a teg ay corrompu di def yëpp loolu moo leen di rey ñoom ñooñu lay rey ñoom nee naa la fu ñu ñëw ba dem ñun sib nañ waaw ñun bu ñu ñëwee ñoom dañuy ñëw mais ñun sib nañ ñun duñu ay ngaaxa waaw. am na solo li war a daan Modou xam nga. bu baax te si lañ nekk nii. mystique la bëre la xeex la lan la. ñoom bu ñu jàppee ne Siteu si mystique la teg làmb ñu nax seen bopp ñoom ñoo fi woon moom en tout cas làmb ak mystique ñoo ànd ak lépp Modou Lo xanaa nekkul di mystique nii. nee nañ léegi Iba. leen ko mu nekk si di saraxeek lu nekk def di jël xelu bopp nit ñi waaye nañ bàyyi seen caaxaan yi
kon te kan moo fi gis Siteu da nga gis ay nit naan Siteu ñëw na fii def social delluwaat Siteu signature bi moo ko andi woon te ban jour lañ ko waxoon mardi depuis mardi ba léegi dafa dellu da nga gis ay nit ñoom dañuy taxaw di bàkkaaru di wax loo xam ne dara wóoru leen si naan diw ñëw na fi pour def social delluwaat Siteu signature bi lañ ñu annoncé ñu jéggi ñëw ñu puusaat ko loolu moo ñu fi téye kon ñiy wax nañu xam li ñuy wax sëriñ ñuy wax ñu xool li ñuy wax dañuy xool yàlla. kon combat su ma déggee tegoo leen ko ci mystique. déggoo en tout cas lamb ak mystique ñu ànd mais teguñu ko ci mystique. waaw liggéey mooy maye ndam. bu doon loolu la naar ñaata mbër fi nekk âgé bàyyi bëre non dañuy waxante dëgg ñaata mbër fi nekk. mënoon bëre lool. kattan bi jeex. te pourtant ñu ngi doon am ñaar. ñooñu kon bu doon mystique la man mënuñu continuer. waaye fii ku mystique da ngay xaar moom mu ngi noonu di mystique mu ngi dem si jumaa yeeg jàkka yi di dem fépp di mystique. di saraxe di def ay affaire mais ñu ngi leen di xaar. am na solo mais tey wàccee ngeen jàmm gën répétition gars yi foog ni open press la woon. waaw mënul ñàkk parce que fii la Siteu dooree mais dafa am loo xam ne li ngay bëri nii maanaam dafa nekk lu dëkk bi soxla nañ ko mais 22 îles tamit dañ ko soxla ñu ngi leen ciy woo. ñu ngi leen ciy woowaat encore di leen wax Siteu moom seen doom la. lu mu mënti mel ak lu mu mënti xew Siteu doomu séeréer pire la séeréer si ndey séeréer si baay encore séeréer si ndey séeréer si baay képp kuy séeréer boo mënee yor sa kurus wala loo xam nga def ko te yàlla tax nga def ko ngir lan séeréer bi nga doon parce que Siteu tey bu amee ndam séeréer bi moo am ndam mais bu amee leneen ñaanu ma ko yàlla séeréer bi moo am loolu képp kuy séeréer ñu ngi lay woo si làmb ji bu dee da ngay toog sax yor sa benn affaire di ñaanal Siteu ñu ngi la koy dagaan parce que làmb ji ñu jëm nii lambu séeréer yi la de waaw te ay séeréer laa non séeréer da nga koy wax ñu gis ko nga jëf ko ñu gis ko waaw di si woo 22 îles yëpp moo tax ñu jël open press bi yóbbu ko januar. mais dégg naa ngemb bi sax est-ce que fi ngeen koy defee. loolu yëpp toolaguñ si parce que dañuy làmb. dégg naa fa ñu open press fa lañ nar a départ. déggoo si day làmb xam nga làmb lañ wax. caaxaanuñu di woowaat 22 îles yi ñoom moom làmb ji. Dakar banlieue moom bloc 16 bi ba Tëngéej ba jëm ñaajo ñoom pare nañ waaw incha allah ñoom bu ñu yéexee duñ sax dugg stade waaw ñoo la gën a kontaan naa di woo ñëpp nag si làmb ji di woo ñëpp di woo bloc 16 bi Lamsaar Diamaguène Sicap Mbao Sam-Sam xam nga bàyyiwuma fenn Caaroy Géej bu ma limee damay juum waaw di woo jàmbaar yëpp na gars yi teel a ñëw 10 heures 11 heures ñu dem ñun ñëpp dox ba stade man la sama waay xaar leen si bunt bi ñoom ñu ñëw ñun ñu dugg man la sama waay toog xaar leen si biir ñu ñëw ñu jàpp leen daan leen yëkkati leen nank incha allah andi suñu koron si kàttanu yàlla bëggee. am na solo kontaan na.